Auzubillahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fay mën a nekk ñoo ngi lay jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaa defar àddina ak àllaaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou ñoo ngi leen di jaar baax a baax a baax yow Darou Salam Chifaou nag njëriñu doomu aadama rek moo ko tax a nekk te ne dañuy indi heure yoo xam boo jëlee ñaan suñu borom dana ko gaaw a nangu ndax nit ki war na am heure yoo xam ne koy xam pour ñaan ci suñu borom gaaw koo may yitteem jooja ndax du heure yëpp lu suñu borom di nangu ñaan sax waaye nag am na ci heure yu gën a gaawante moo tax am na ci heure yoo xam boo ci ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dina la gaaw may sa yitte jooja heure yooyu nag ci lañ lay leeral ni tey muy bu dee dimanche bu jant bi fenk nga ñaan suñu borom dana la gaaw may dimanche bu jant bi fenk tolooy sams suñu mag bi sax nee na nga jàng ci bismillaahi rahmaani rahiim 313 boo paree nga tëjee ko salaatu ala nabi boo man téeméer 100 ci kàddu suñu borom dana yokk sa wërsëg dana ubbi say buntu wërsëg bu dee bisu dimanche bi bu jant bi fenk nag la ko wax ku fi ñaan tamit ñaan fa ci bu jant bay fenk ci borom dana may dana yombal ci loola. bu dee altine yor xaaral ba 9h 10h nga ñaan sa soxla jëm 10h30 ci kàddu suñu borom bu dee bisu altine la heure boobu moo ci gën a gaaw a nangu ci ñaan. bu dee talaata la genn wàllu bëccëg wala midi jëm tisbaar boo heure boobu heure nangu ñaan la bu dee talaata la. bu dee àllarba digg bëccëg 2h jot na nga toog foofa ñaan soxla jëm 2h30 ci kàttan suñu borom dana la gaaw a may loolu ngay ñaan. bu dee alxames ginnaaw takkusaan moom ngay ñaan sa soxla baada asri ginnaaw takkusaan boo fa dee ñaan suñu borom dana la may la nga bëgg bu dee bisu alxames. bu dee ajjuma timis xaaral ba timis ngay ñaan soxla bu dee ajjuma nga nekk ci kàttan suñu borom dana la may loola. bu dee gaaw demal gee xaaral ba gee jot nga door a ñaan soxla ci kàttan suñu borom dana la gaaw a yombalal yitte jooju. kon lii lu baax a xam la ci yow miy wérd wala yow miy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ci lu ci gaaw la. kon dimanche bu jant bi fenk altine yor talaata midi jëm 1h àllarba digg bëccëg 2h30 alxames ginnaaw takkusaan aljuma timis gaawu gee nga jëm ba digg guddi nag yaa jëm ba xam bu fajar sax bu dee gaawu jóob. kon lii la ñu andi leen tey yoween waa abonné yi Darou Salam Chifaou leen ñaanal gudd fan wér xéwal yaa defaraat nag wa salaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.